gis nga ne la jigéen mën a taxawoo bëgg la teg la fu kawe jàppale la say projet say yëf ba ñëpp ni gongo jàppal ni noonu la mën a xëy suba yàqal la ba ñëpp ni accam jikkoy jigéen la nag te bépp góor buy ànd ak jigéen na nga ci bàyyi xel ba boo naree jëf lu ñaaw wala def lu bon wala nekk ci loo xam ni ëllëg lu leen di yàqal la préparel ka ni nim ko defaree woon ba mu baax mën naa solaat dàllam nekkaat ci di yàq ba mu yàqu waaye lenn nag moo ciy nekk am na ñoo xam ni mën nga leen a defaral waaye mënoo leen a yàqal